sëriñ Masamba Mbàkke di kenn ci jàmbaar yi toppoon sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul di koo xam ne dundam gépp daf koo jeexal tàkk ci jaamu yàlla bu dëppook sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom sëriñ Masamba nag mi ngi gane àdduna ci bisub alxamis ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Sha'ban ci atum 1300 hijriya mu dëppook 1882 ci atum tubaab. mi ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Pataar mu nekk ci wetu Njaañ di barab boo xam ne Lat Joor Jóob mi nekkoon dammeel ci Kajoor moo fa sanceloon way juram di sëriñ Mor Anta Sali ci jamono yi mu nekkee kër Amadou Yàlla. nee ñu moom Cheikh Masamba bi muy gane àdduna fekk na way juram Mam Mor Anta Sali génn àdduna moo tax sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko defal lépp moo ko tuddee ko maamam di ñuy wax Masamba Anta Ceebo mi nga xam ne bokk na ci ñi jàngal sëriñ Mor Anta Sali. way juróom wu jigéen di soxna Isa Jóob mi nga xam ne doomi ku ñuy wax sëriñ Mor Xujja Kumba la. sëriñ Mor Xujja Kumba moomu mooy ki taalif Muxaddamatul Kokkiyu muy doomi Masamba Anta Ceebo mi nga xam ne moo jàngal sëriñ Mor Anta Sali te mooy ki ñu tuddee sëriñ Masamba mi. Masamba Anta Ceebo moomu it di doomu ku ñuy wax Mëdun Penda Buya mi nga xam ne doomi Maxtaar Ndumbe Jóob la. Maxtaar Ndumbe Jóob moomu Cheikhul Xadim neewoon na mooy sangu képp ku mu jamonoonteel ca Kajoor. sëriñ Masamba sëriñ Tuubaa tàmbaleel ko njàngum alxuraanam ginnaaw bi ci la ko sëriñ Tuubaa jox sëriñ Daam Abdurahmaan Lo. sëriñ Daam jàngal ko ba mu mokkal alxuraan ci fukki atam mu wattu ko wattu gu wér te di ko bindit mbind mu wér te rafet. moom Cheikh Masamba mu bokkoon ci ñi dàq bind ci yoonu murit ba bindal na sëriñ Tuubaa lim bu takku ci ay kaamil ak i xasida. am njàngum xam-xamam mi ngi tàmbalee ci Cheikhul Xadim ba tey ginnaaw bi ci la ko sëriñ Tuubaa jox maam Cerno Birahim. maam Cerno ko jàngal lu bari ci xam-xam ci fànn yu wuute muy fiqh tawhid ak tasawuf ak yeneeni fànn yu bari te wuute. sëriñ Mbàkke Buso it jàngal na ko lu bari lu mel ne xam-xamu bayaan ak arud jàngal na ko it yeneeni fànn yu baree bari. naka noonu it moom Cheikh Masamba jamono yi mu nekkee gànnaar ak Cheikhul Xadim sëriñ Masamba daana dem di gëstu ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu looloo tax mu géeju woon ci xeeti xam-xam yépp. Cheikh Masamba lépp lu nekk ci moom Cheikhul Xadim moo ko ca def tarbiya ko ca gànnaar ak jolof ba mu mel na mu bëgg. nettali nañ ne keroog bi nga xamee ne sëriñ Tuubaa daf leen a fekk ñu toog ci garab moom sëriñ Masamba ak sëriñ Moodu Mustafa ak Cheikh Muhammadul Fadil ak sëriñ Mor Roqaya Buso. sëriñ bi daf leen a woolu ba ñu ñëw mu ne leen duma bàyyi kenn duma magi kenn duma nijaayi kenn. li am mooy mbir mii fi yàlla indi ku ko fi wut si ku ne ma doon sa baay di sa nijaay di sa mag. nee ñu bi sëriñ bi waxee loolu ba noppi sëriñ Masamba daf ko tontu ne ko ñun dey Mbàkke am rekk lañu bëggoon te xamuñu woon nag nan lañ koy defee ginnaaw nag tegtal nga ñu nu ñuy amee incha allahu man de dinaa am. sëriñ Tuubaa daan ko liggéeyloo ci li nga xam ne mooy li mu gën a fonk te gënal ko lépp mooy alxuraanul karim ak xasidaam yi nga xam ne sëriñ bi neewoon na ñoo kawe lépp lu dul alxuraan ak xadis. moom sëriñ Masamba Cheikhul Xadim dénkoon ko ngir muy taxawu daaray kaamil yi féetale woon ko it mu di ko liggéeyal ci xasida yi mu daan ko bind mbind mu rafet daan ko maas ba ñépp mën koo jàng. mu féetale woon ko it njàngum kuréel ba tax na tey jii képp kuy yëkkate xasida ameel nga njukkal Cheikh Masamba ngir daaju waa kër sëñ Masamba ñépp maase nañ ci ne amul menn njàng mu ni mel ci neexaay ak cig murite. sëriñ Tuubaa it daana bëgg lool sëriñ Masamba di fekke ay waxtaanam ndax lépp lum ci mas a dégg rek da koy mokkal fa saasa na ko sëriñ Tuubaa waxee woon te du ci bàyyi dara moo xam waxe arab la wala wolof wala sax muy tomb yi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim daan def. loolu nag di jagle goo xam ne Cheikhul Xadim moo ko faggaloon sëriñ Masamba ngir sëriñ Fallu nettali na ni sëriñ Tuubaa mas na leen a woo moom Cheikh Mahamadul Fadil ak magam sëriñ Moodu Mustafa ak sëriñ Masamba. bi ñu ñëwee sëriñ Tuubaa ne leen kenn ku ne ci yéen
na wax la mu bëgg ñu defal ko ko. nee ñu sëñ Masamba daf ne ko man de dama bëgg jataay boo ne ba jóge fa su ma fa toogee mu mel ne yaa fa toog. nee ñu bésub keroog ci la ko sëriñ Tuubaa defal jataay bu mu toog bu fa jógee rek ñépp dañuy ñëw wër sëñ Masamba ngir bëgg mu leeral leen waxi sëriñ Tuubaa ndax moom moo ko cee gën a dégg te moo ko cee gën a wat. moo tax bi sëriñ Masamba wàccee liggéey sëriñ Fallu di ko marsiyal ci biir marsiya ba ma nga naan man lil ahadisi hadha cheikh yajmauha xifzan saxihan wala tulfihi yaxtabiku. ana fu ñuy jëleeti ku ñuy waxal waxi sëriñ Tuubaa di ko dajale gu wér te doo ko gis mukk mu koy nettali bay tañaxu. sëriñ Mawlaay Buso tamit ne ko fa man yaxki kalaama cheikh xarfan bi xarfin mufhiman fa huwal kalaami. sëriñ Masamba de xamee woon nañ ko nettali waxi sëriñ Tuubaa te bu koy nettali xarfan bi xarfin na ko sëriñ Tuubaa waxee woon noonu la koy nettalee du ci yokk du ci wàññi. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana it nee na sëriñ Masamba de mooy mbokkum sëriñ Tuubaa di ab soppeem te bëggoon sëriñ Tuubaa lool di ndabul xam-xamu sëriñ Tuubaa nuru sëriñ Tuubaa lool te di ab tab boo xam ne loxoom du ci téye dara. sinwul qadimi xubbuhu wiaau ulumuhu shabihahu lmi'taau. sëriñ Masamba taalif lu baree bari ci way ak ci wesar. bokk na ci xaside yi nga xam ne taalif na ko lu mel ne mawaahibul xadim ak madaxtu yaa karimu ak xaside gu yéeme goo xam ne mi ngi tàmbalee ci bayit wii di daxaltu fi xadratil mawla bila xajalin wa qaadali kullama ahwa bila ajalin. ak xaside goo xam ne it mi ngi tàmbalee ci bayit wii di yashkuruka al xalbu shukural alamin alal xadimi yaa xadiru yaa muin. Cheikh Masamba nekkoon ku dëddu àdduna di ko ragal yàlla lool tabe woon lool itam nekkoon ku sàmm daraam mësula génn sharia mënoon a toroxlu lool te yàlla tax daawul xeeb kenn di ab sunniyu te doonoon royukaay ci ak taalibe fonkoon njabootuk sëriñ Tuubaa gi lool te daan xool sëriñ bi ci ñoom néewoon ay wax lool itam te daawul waxtaane mukk waxtaanu àdduna ku taxoo woon ak julli mbooloo la waxtu yépp ci jàkk ja la ko daan jullee di loo xam ne it Cheikhul Xadim moo ko def ci moom. amoon yitte ju kawe lool ak pastéef bu rëy lool moo tax sëriñ Ibrahima Diop Machari bi mi ngi naan ko sëriñ Masamba de daa mel ne weer woo xam ne day leeral gox yépp di ab tab boo xam ne day jox ñépp di royukaay ci ak murid saadix di koo xam ne doonte mooy ki gën a néewi at ci rakki sëriñ Tuubaa yi waaye yitte moom moo ko ëppale ñépp. sëñ Masamba de bu fekkonte ni bii am na ayib man nga ne ayibam mooy ragal yàlla ak liggéeyal sëriñ Tuubaa. nee na it ku yaatu dënn la woon koo xam ne xol bu sell la yoroon di koo xam ne it tudd yàlla ak sant yàlla mooy ay màndargaam di koo xam ne it bu dul woon ak sëriñ Tuubaa man nañ ne sëriñ Masamba mooy ki gën ci jamono. badrun munirun jawaadun faiqun alamun qudwatu kulli muridin saadixin fahimi in kaana asgara ixwaana alxadimi maan fa inna himmatuhu min akbari alhimami laa ayba fiihi siwa taqwa alilahi wa ixdaami alxadimi bila mannin wala sa'ami raxibu sadrin salimu alqalbi min danasin shamsun min alxaqi qad tajdu bijazulami zikru almuhayminu fi alawxaati daydanuhu wa shukru caadatuhu fi alficli walkalimi akrim bihi min tawili albaaci rutbatuhu بعد الخديم تعالت عن ذوي الكرم لولا الخديم إمام العصر قدوتنا لكان أفضل أهل العصر كلهم. jikko yooyu nag di loo xam ne sëriñ Tuubaa moo ko def ci moom ni ko sëriñ Daam Abdurahmaan Lo séeree ne sëriñ Masamba day dafa noppal Cheikhul Xadim ndax kenn ku ne ba ngay ñëw ci sëriñ Tuubaa am na lu nekkoon ci yow lu ci warta nekk loo xam ne sëriñ bi da koo dindi ba mu set duyel la mu war a def ci yow. sëñ Masamba nag loolu fekku ci sëriñ Tuubaa moom lépp lu nekk ci moom rek Cheikhul Xadim moo ko ci def. sëriñ Masamba mi ngi làq guddig alxamis ci juróom-ñeenti fan ci weeru rajab ci atum 1942 mi ngi làqoo Kaolack ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bu mu doon defal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Moustapha ko taxawu ci teewaayu kilifa yi fi nekkoon ci jamono jooju mu doonoon xew-xew bu rëy te tiis lool ci xol yi ngir ku masaana gis sëriñ Masamba mbaa nga dégg kàddoom sa xel dem ci sëriñ Tuubaa. yàlla nañu ko yàlla fayal ci barkeb sëriñ Tuubaa. assalaamu aleykum.
العالمين